أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد الحديث لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت اللهم أرحمني إن شئت. لا يعظم مسألتي فإنه لمكره له. متفق عليه. كتاب رياض الصالحين رقم 1743. وفي رواية لمسلم ولكن لا يعظم رقيبة فإن الله تعالى لا يتعظمه شيئا أعطاه. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñuy déglu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Amet Njaay séeréeru maam Khalifa Niass moo dellu si waat di leen di ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne teru na. suba di première fan ci weeru rabiul awal di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. bésu day di première guddi gi nga xam ne tàmbale nañu ko burda bi. mboolem lu ñu ci ñaan yàlla nañu ko yàlla nangul te fekkee lañu ko ay déwéni déwén, te bu déwén dellu see yàlla na dàq ren ji yàlla na dàq daaw fuuf ci daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu yàlla yërëmal sunu way dawlu yi, yàlla gën a guddal sunu fan ñu des fi di leen di ñaanal ñun ñi nga xam ne ñoo fi des te yàlla teg loxo ci njaboot gi ñu bàyyi seen ginnaaw. man Amet Njaay séeréeru maam Khalifa maa leen di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen di balu xaq te di leen di balu xaq, di wax rek ne maa ngi jéggulu ci guddee bi, ndax rek ni ma leen ko waxee tàmbule burda tey moo waral lii yëpp, waaye lépp ci liggéeyal yonent yàlla Muhammad la. xam ngeen ne kër yu mag yu tedd yi fa tabarakallahu nga xam ne soppe yonent bi rek ñoo fi daje, ñu fiy waxtaane xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa duñu guddal, waaye dañuy tënk rek ne ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla nañu yàlla gën a soppaloo boppam. yàlla na yàlla def sunu xol yi Seyduna Muhammad nekk ci, waaye yàlla nañu yonent bi soppal boppam. tey nag ñu indil leen xadis boo xam ne xam ngeen ne dañoo toll ci waxtu ñaan, ndax burda bi nga xam ne mooy laytaay li nga xam ne mooy séentu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. guddi la yoo xam ne nanguy ñaan la. yonent bi nag bàyyiwu dara, moo tax mu ngi doon wax ak ummaam ngir lépp lu ñu ci ñaan yàlla nangul leen ko. yàlla mi nga xam ne du jeexal dara, kon bu ñu koy ñaan nañu xër ca ñaan nga, buñ ca cof leen. yonent bi nag ne yéen ñi sama xeet, yéen ñi jullit yi, kenn ci yéen bu mu ñaanee mukk di wax ne yow yàlla na nga ma jéggal bu la neexee. mu ne loolu bu ko kenn di wax, nañuy ñeem rek ci yàlla na nga ñu jéggal. bu kenn ci ñun di ñaan yàlla tàllal ko ay loxoom
naan ko yow yàlla na nga ma fajal sama aajo, yàlla na nga ma yërëm su la neexee. déedéet bu la neexee bum ci ñëw, ndax yàlla amul lu mu koy naqari, ndax mooy aji sañ ci lépp te kenn mu koo def lu ko naqari nag. moom kay la ngay ñaan dëggu ca rekk, nga dal di ca dëgër ñaan loola, nga xam ne sunu borom subhanahu wa ta'ala amul kenn koo xam ne ni mën na koo taxa def lu mu naru doon a def. yàlla amul kenn koo xam ne mën na koo forcer ci lenn wala mu xañ koo ñàkk a def lenn lu mu namm. kon bu ñu koy ñaan nañu ko ñaan rek. hadis la boo xam ne ñëpp ñoo ci dëppoo, ku mel ni Buxaari yu wax na ko, ku mel ni Muslim wax na ko. soo demee ci Riyaadu Saalihin da nga ko fekk ci xëtum 1223. Muslim sax dem na ba wax ci ne ñaan googu kañ boo koy ñaan, yow defal ci sa xol bi li ngay ñaan rek, nga dëgër ca dal di ca dëggu, am ca yaakaar gu wir ne yàlla mii kat li ma koy ñaan dana ma ko may. nga am ca yaakaar nag, ndax yàlla amul lenn loo xam ne doomi aadama bi dana ko ko ñaan mu rëy ca moom wala mu bari ca moom ba tax la nga koy ñaan ëpp lim la war a jox. sunu borom li mu yor du jeex, lu ko waaye ñaan rek mu nga ak lu ko ëpp. kon nag hadis baa ngoog. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, laa yaqulanna ahadukum, mu ne yonent bi nee na, bu ñu wax mukk kenn ci ñun isa daha buy ñaan muy wax ne allahumma ighfir li in shi'ta, yow yàlla maa ngi lay ñaan ak njéggal bu la neexee. mu ne buñ ko waxal rek ne yow yàlla maa ngi lay ñaan njéggal. allahumma arhamni in shi'ta, mu ne bul wax ne yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga ma yërëm wala yàlla na nga ma fajal samay aajo bu la neexee. yàlla amul lu koy naqadi, lépp lu muy def ci coobareem la. mu ne nag li yu'zama ma sa'alta fa innahu la mukrihu lahu, mu ne li nga koy ñaan moom sunu borom dëgër ca sax ca ñaan ko ndax li nga koy ñaan moom yàlla amut lenn loo xam ne mën na koo tere mu jox la may la wala defal la ko. ndax yàlla amul kenn ku koy conditionné ci lenn wala mu koy forcé ci lenn. yow soo koy ñaan rek bàyyee ko sa bopp ne ko maa ngi lay ñaan lii, ndax la nga koy ñaan lu mu bari bari yàlla nga ak lu ko ëpp fuuf. kon ñaan ko te nga bàyyee ko sa bopp. yonent bi nee na bu kenn di ñaan yàlla di koy wax ne yow yàlla su la neexee. yàlla amul lu koy naqari. muttafaqun alayhi hadis la boo xam ne ñëpp ñoo ci dëppoo. boo demee ci kitaabu Riyaadu Saalihin mu nekk ci xëtum 1743 da nga ko ca fekk. Muslim wax ko ca, Buxaari wax ko ca. mooy Riyaadu Saalihin boo demee ci xëtum 1200 ak ñeent fukk ak ñett da nga fekk Buxaari wax ko ca, Muslim wax ko ca. wa fi riwaayatil Muslim, boo demee ci Muslim mu nga cay wax sax ne walakin la yaxzam, mu ne li fi nekk kañ mooy yow dëggul ci li nga xam ne moom nga koy ñaan, nga nekk ca koo xam ne nii ferme li nga koy ñaan yaa ngi ko koy ñaan, waaye bu kenn dox sa diggante ak loola ngir di koy wax ne su la neexee. ndax wala yaxzama raqiba, mu ne yow kañ am ca yaakaar rek gu rëy nag ne yàlla lii ma lay ñaan nii da nga ma ko jox, ndax yàlla am na ko. fa inna allaha taala, naka yàlla mu koy mi laa yatahazzamuhu shay'an, yàlla amul lenn loo xam ne rëy na fa moom wala mu bari fa moom
ataahu ca la nga koy ñaan moom mu jox la ko. yàlla loo ko ñaan rek fekk nga ko fa. kon nag mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla bu ñu koy ñaan nañ ko ñaan rek waaye buñ cee yokk bu la neexee.